ما أعدم الله موجودا وأوجد معدوما صلاة دواما ليس تنحسر nee loolu rekk doyoon nee boobu salaat nit ki mën naa wax ni ba ba muy tase ci pénc mi yàlla maa ngi julli ci yonent bi nee loolu yépp nag nee boolu Seydil Xaaji Maalik ko ubbi buntu la boo xam ni moo ko ubbi tooge jataay bi su guddee wala mu gàtt fa tabaarakallaahu jaar na yoon ne liggéeyu mag la yàlla nañu yàlla fayal maam Cheikhul Xaaji Maalik te taas nu nag ci barkeem sëriñ bi ne yàlla nañu yàlla fayal njaboot gi mu am te bàyyi woon leen fi ñuy sàmm lii ba mu agsi fii tey ne yal na leen yàlla fayal njabootam yal na leen yàlla dolli leer ca biir barzaq yal na ko yàlla def ne ca seen barzaq yal na ko yàlla fay ne li mu wax ni maam Cheikhul Xaaji Malik radiyallahu anhu waxtaane ko waxtaane li mu bind ci yonent bi ëpp na guddi kenn mënu koo wax ci benn guddi ne wax na dëgg de ne li mu bind ko ci yonent bi kenn mënu koo wax ci benn guddi fa tabaarakallaahu sëriñ bi ne mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaar yéen ñëpp di wax ne nag yàlla nañu fi yàlla boole bàyyi ba ñu fekkewaat ko amin fekke ko nag ci jàmm balaa boobee kenn ku ci ne yàlla na nga yokku ci sa diggante ak sa boroom ba sa yaakaar tegu ci yoon nee ndax dégg naa sànq Souleymane Ba di wax ni di wax ci mbirum yaakaar yàlla ne yaakaar yàlla jooju nag lay yem ci yaakaar kese du baax de il faut nga jug boole ci nga jub nga jëf boole ci ne moom la Souleymane Ba doon waxtaane sànq lu am solo la laa taqnatu min rahmatillahi ne laa taqnatu min rahmatillahi ne Souleymane waxtaan na ci lu yàgg ne fa tabarakallahu ñu déggee ko noonu rek